asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante borom bi jul si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di nuyu leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla mi dara tawul mu dooli dal dooli wér dooli jàmm si tey de yàlla xam na ne bu ngeen gisee may soog a wax si lii sax muy décision bi nga xam ni moom la conseil constitutionnel joxe dama xawoon xat li ngeen maa ngi nii 8 heures si suba ba léegi maa ngi fonctionné sonn maa ngi nii toute la journée awma benn répit mais lii de wax mënuma si bañ a wax sànq laa wàcc ñu yónnee ma décision bi ma lire ko mais xam nga décision bi même étudiant bi nekk première année droit war na ko mën a comprendre ndax les termes yi nga xam ni moo nekk ci décision bi dafa simple sujet verbe complément la leer nañ ma gis nag soo ba léegi ak li ma jot a lire léegi coow li bari ku ne di wax oui le conseil a rejeté la loi interprétative de Amadou Ba oo que ñoo ñuy bàkkoo que tëb xam ni si sawara lañ taxaw fi mu nekk sawara si lañ taxaw bi tey dañoo xamul xam nga lii le conseil wax dafa simple daf ne Amadou Ba maanaam atte ñooñu ñii ngeen di wax dañoo rey wala ñu torturer wala ñu def ay traitement dégradant si yenn ci ay nit ba ñooñu ñekk seen bakkan wala am nga yenn gaañu yi soxlawul def une loi interprétative bu juger leen ndax loolu amnistie bi jëlu ko en charge maanaam ñooñu ils ne sont pas couverts amuñu malaanu kiiraay bu leen amnistie bi mën a jox kon kenn léegi leer na ça veut dire que képp koo xamante ne nii tey jii am nga sa doom bu si amoon loraange bu si loru boo demee def déposer plainte devant le procureur dañ koy topp te tey boo toppoon nit sax ba mu jël avocat indi avocat bi yow décision bii conseil génn rek ngay teg doy na sëkk xam argument kon defe naa mbir moom léegi leer na li ma xam daal mooy booy Pastef yii doy nañ waar xam nañ droit jàng nañ ko neexu ñoo galgal de cey booy mun dama leen xool ba léegi ma ni ñii yàlla may na leen seen galgal yi daal tubaarkal la beneen bi mooy Pastef mënul woon abroger la loi d'amnistie ndax tey bu ko abrogé woon mooy lépp ku fi def jéeya ku fi rey wala nga torture wala leen diggante 2021 ba 2024 bi day faase wu kenn la mën topp si dara kon abrogation moom c'est impensable la loi annulation jarta wax ndax tey boo annulé woon amnistie bi day mel ni tey jii maanaam lépp la ñuy tëggaat ñëpp lañuy jàppat delloo kaso bu boobaa kuy nekk président bi ngi noonu kon loolu mënta nekk kon defe naa mbir bi moom leer na moo tax mbir bu amee rek àndal dal te xam ni ñii boo yi waxoon si booy rek daañ defar réew mi dana soppeeku di wax nag chapeau au conseil constitutionnel les 5 sages mag mën naa bay sam réew jërëjëf